koo gisee jébal ko sa bopp yow doo nga feebal tey njaay bi mosoo ko gis damaa décidé de lu leer laa la wax man du ma nekk góor yooyu noonu ngay bann bannee da ngay mën a toog nga sëy mënoo xam ma takk sa morom mu ñëw sëy si biir kër gi man aw ma benn temps bu may perte yaa ngi dégg li ma la wax ni na moom laa bëgg nga def ko mënoo ko nga wax ma nga xooli foo jëm nga dem man ma dem yaa ngi dégg man bu ma yeb doo ma yaakaar ba pare yeb ma de yaa ngi dégg man du ma sam morom nga nekk fële ma nekk Sénégal taxul nga may jàll ay baat ma di la bàyyi mënoo ma jaay dara ba mu saf ma yaa ngi dégg man bul ma fontoo te bu ma waxatee nga teg si baat te ma relation ak yow fii lay yem ñaa ñi doon nekk sama koñ fii loolu lañ jote woon problème bi nii la ko doon expliqué mooy ñi ma la doon wax démb kon du yow non du ma ñaa ñi ne fii yaa may déggul wala déggoo ma dana ko nii yow sama diggante ak yow damaa bëgg nga nekk nit nga réglé mënoo ko da ngay dem sa morom ñëw comprendre nga mu ne mënoo nekk Europe nekk fee di ma jaay affaire ma mënoo ma jaay dara ba mu sax ma yaa ngi dégg yow exemple nii boo ma jéemee jaay dara wala maa la ëpp ful la maa la gën a pare comprendre nga di ko ba tagg yaramam quoi mais du man de kii la li la ko wax waaw li la ko wax yaa may dégg bii du yooyu njaayee kër bi benn jigéen moo fiy dagg te mooy takk sër mal la yaa may dégg wala déggoo ma li ngay def ci mbedd gi maa ngi ko xam ma noppi waxuma dara ngay ñëw fi ngay fatti di rëbbi sama kaw ni mais ni Donald Trump laal la yow ku la gën a bëgg baax dafa am yaa may xool wala xooloo ma nag sa dugg daa yaa ngi dégg man kër gi benn tubay moo fi ne maa koy takk te man jigéen du ma yaakaar ba pare yam ma comprendre nga dépense bi tam man maa koy joxe bu guddi li ci neexal ci néeg bi maa koy def soo mënuloon sa bopp dara kenn du la takk di la andi di la teg ci biir kër gi ngay sëy mënuloo sa bopp dara am na du ne ba nga jariñoo sa bopp góor lay jariñoo comprendre nga boo fi nekkee da ngay nekk nit nga respecté ma parce que man boo ma respecté mën naa la wutal keneen temps amul lii laa bëgg nga def ko sa bopp respect day daw sama diggante mënoo ko dem kenn ma dem ku nekk dem waaw lii la ko wax Njaay koy waxal non kii par histoire bi am sama koñ laa la expliqué nii Modou Fall ak jabar ji man nag tudduma sama jëkkër tuddul Modou Fall waaw Modou Fall ak jabar Modou Fall dañu war a wax ñun boy seen xuloo boobu seen xuloo bi waaw mu ne ko yow mu ne ko ak Fatou waaw mu ne ko yow Fatou damaa bëgg nga nekk nit yow da ngay toog ci relation nga sëy mënoo ko nga dem waaw comprendre nga mais Modou boobu noonu Modou Ndiaye la Ndiaye lañ koy wooye Modou keneen ki Fatou waaw Modou Ndiaye léegi Modou Ndiaye mooy wax nii man maay Modou Ndiaye waaw Modou Ndiaye maa ngi nii Ndiaye léegi da ngay mën a toog nga sëy mënoo nga dem ma dem parce que aw ma temps bu may perdre gi nga jigéen du ma triser te du ma yaakaar ba pare di ma yeb fii li ñu neex ci néeg bi maa koy def comprendre nga da ngay tëdd ba mag sa bopp rek da ci lii kii yëpp man maay doxal comprendre nga maanaam doo ma yaakaar di may mënuloo sa bopp dara waaw loolu Modou Ndiaye wax Fatou jigéen Fatou lan la ko tontu léegi dana ko baal ma sama sang yaa sama jëkkër tarbiyu ko yaa may dégg man nag duma Fatou boobu ban Fatou nga man tàng ñàng bi la fu muy tàngee ak fu muy xojumee man foofu laa yaa may dégg njaayee moom dafa ne du ko yaakaar mu koy yab yow tam doo ma yaakaar nga may yab ba neex bi nga yegg foofu man maa la koy jox yaa may dégg boo mënoon sa bopp doo tàkk bii du yooyu histoire ngay nettali nii wala lii nettali ma histoire laa la wax yow mi lay waxal Fatou bu njëkk bi lay nettali histoire yow lay waxal laa wax tu m'entends yaa ngi may gis fi laa yem ak yow te jëkkatoon ak major bi mënu maa ko aha nga sëy bi mënoo ko nga dem ma di laa koy wax day yem toog place am mënu ko Fatou na dem bal Fatou mooy dem ak bal Fatou mooy yemul place am yow Ndiaye xam nga yaa ngi commencé katakay ni sama kaw yaa ngi mu commencé katakay ni sama kaw nga nekk sama bopp bi ak sama nopp bi ngay mel ni law ba buy lëmbaal Ndiaye da ngay toog sëy boo ko mënul nga talal ba càkka Ndiaye te boo bëggoon talal ba càkka Ndiaye da ngay toog sëy ko yow laa wax yaa maa dégg wala déggoo ma Ndiaye bii du yooyu waaw aha mu la neex mu la nakaxi da ngay sëy gi danga koy sëy sëy rek ba dee bu ma la ma yoon di nga sëy rek ba dee aha fi rek la yem ak yow wax bu gudd bi ak gàtt bi mënu maa ko jokkoo ak major bu bëri bi mënu maa ko da ngay sëy tranquille normal
mu neex la mu nakari woo démo da ngay toog da yow sëy si woo da ngaa sëy si normalement man maa waxoon sëy si yow yaa ñëw sëy si da ngaa sëy si waa yow da ngay sëy yow yaa fasciné sëy bi normal coow du jub te bal du takk fetal amul aha li mu mën a am jàmm rek am fii laa yama ak yow wax ju bëri bi te mënu ma ko dama la koy waxaat di la ko waxaat bii du yooyu bi tàng ñang bi laa ko ci rek jàmm ku dee sa yaay juraat alañaa bi dafa zëmbëre amul arrêt guddi gi boo guddi bu neexee ba léegi si sama ginnaaw ngay tëdd fanaan man maa war a fanaan sa ginnaaw waaye yow yaay daagu sama ginnaaw ginnaaw laa lay féetee loolu du la arrangé aha wala bu exemple boo ma takkee moo sëy si kër gi may ñëw foofu après da lay la luy demee loolu beneen kala loolu sa yoon nekku ci la jënti li nekk fii ba pare siifal pare naa li may siif dafay laaj maanaam bu ma takkoon nii ci farata yàlla gis nga bu ma dimbal bu ma fàttuwaay ngay mel ni xottu gerte nii waaye yow dama lay la wax ma ne soo ma takkee ci farata yàlla sunna Muhammad man ma sëy si yaa ngi dégg après mu ñëw sa kër laa ñëw quoi xam nga violation domicile la gars yi di wax léegi ma ñëw ba foofu noonu après léegi nu muy demee maanaam yow sa bu bëgg a xam nanga bu fas yéene dox ak man quoi dangay sëy bi normal comme na yow yaay sëy affaire yi nan lay demee programme affaire yi xewlu bi loolu dinaa la ko wax après waaye dangay sëy normal mais kii ma xam programme ñaata par jour ma xam noo bëgg a noonu bu sëy parce que sëy man duma machine parce que xaw ma xam machine nga wala machine à laver nga wala gazinière nga xaw ma lal nga waaye yow Njaay dangay sëy bi dangay sëy gi saa bu ma la soxlaa nga gundal aha ni la kaa bi demee te bu ma sonal ñaata yoon par jour sa yoon nekku ci ñaata Njaay fi dafa am ay xale ma bàyyi la nga wax ak sa communauté tuuti waaw 2 minutes te bul dem akom xaaral maa ngi ñëw bu fi jugee nag bu fi jugee maa ngi ñëw kër gi benn tubay moo fi ne te maa koy takk Fatou du ma yilif du ma yaakaar pare yëpp ma maay joxe dépense et imagine Fatou takk ma yóbbu ma France ma toog ci kër gi ma napp yéen la napp toog léegi Njaay muy ma laa la wax biitu yooyu ñi lay jox fit ñoom ñëpp dama leen lekk ñu dee man biitu yooyu Njaay man tàng njàng bi laa jóge sa gémmiñ bi ngay wax woof Njaay lu la dugal ci man génnewu laaj te bul ma fàtt sa kanam bi di mel ni fariñ bu ñu fàtte defo nin aha ma sonal mënoo maa yaakaar ba pare nekk fi di ma sonal fii yow moom dama la war a génneel mbayu ndëpp ba pare maa ngi ne di waxtaane ak bëri bi nekk fi di ma sonal bëgg doxaan di nga doxaan ba laajte taatu bi taatu kàll la bëgg baax ba bëggaa dee déglu ma maanaam xam nga la moo jeex raayal bi billaahi damaa décidé damaa bëgg nga xam loolu ma sama communauté ñi may seetaan ñii du ma leen yaakaar ba pare duñ ma yaakaar basa yow tam ëppoo ma làmmiñ da ngay wax ma wax da ngay wax jox ma wax delloo la na gaa yëpp jubilé barke Seydina wax na man seddo man sël ma daw bu leen tiit bu leen ragal billaahi walaay taala man mi bu leen ma bàyyi barke rasulillahi Fatou man kër gi benn tubay moo fi ne te maa koy takk géño gi maa koy yor Fatou man li jëntewu ma la yàgg say fukk yow da nga may yaakaaree ba pare di ma yàpp Xroum merci beaucoup Xroum mon ami merci beaucoup merci boy pas mal boy accéléré ba Njaay Fatou Njaay bii du yooyu xam nga du yooyu ngay tàgg jàng bi la dëggal këcc
di rocci rek jëm Aliya bi day zembere rek day daw rek. boo pere rek nga wax ma pere nga. bii du yooyu bii du mës a pare bii yàq baaba bi mooy ñëw bu dof bi bu wopp bi bii bu crise bi la bii ragalul dara nengeñ bab bi toog ci tànk yi su tànk yi nengeñ yaram bi dañuy làmb de billaay walaay amul lu ñuy tiit amul lu ñuy ragal parce que si na wax booy bu ma tooñ waaye ay non non dugg naa ji lu ma xamul na billaay non kii wala ma yaakaar ba pare di ma yeb Aliou loolu du ma ko mës a nangu man jigéen du ma yilif du ma ko nangu déglu ma fii man ceddo laa man damay lamb billaay walaay taalaay te kii bu ma ko takkoon li ciy neexee man maa koy def kon léegi la moo tax bëgg di ma topp sa ginnaaw du ma topp sa ginnaaw mooma li jëntiw ma la yow sa bëree yàgg say fukk man sël dama koy daw billaay walaay taalaay da ngay mën a toog nga sëy mën a wax nga ma bàyyi la mën a wut sa morom mu ñëw bu ma énervé loo waaye dimbali ma nga ma pare woo yow. T'as fini ou t'as pas encore fini? ñaanoo yàlla pare na. yow laa bu dee da ngay wax. bul fi waxee ah. mais mu ñëw mais mu tunoo mais loolu suñu fa. Ndiaye bu wala pare. bismillah accouche. Ndiaye ka waxal accouche. ah waxal accouche. Ndiaye ka waxal accouche. bii du yooyu. duma sa morom. yaa ngi may dégg. xaw ma ay xuru nar xaw ma fal-fal déggul ma laa la wax Ndiaye du ma sa morom Ndiaye yaa may xool wala xooluma. waaw signature Aliou ma bàyyi ma wax ko. Ndiaye du ma sa morom Ndiaye sa yuuxu bi rëpp bi bu nekk da nga bëgg ma tasuma puusuma paasuma randuma bërigo ci gàttal pus mu dem pusul mu dem man dewuma damay toog te yow yaay ñëw say bi normal toj sa xuur yi ngay dégg xam naa say bës laa njëkk a toj. yaa ma déggoo la déggoo ma. kafuma fuuma réew ma maa ngi wax depuis sànq ba léegi may ñombal di noyal nga nekk fi dof lu sama kaw Ndiaye yemal nga mel ni baax. fayda dama soxla sama bopp sax demal. Mon cœur? Oui. Dis-moi, je t'aime. Je t'aime. Je t'aime aussi, mon cœur. Ay papa bye yaram ma papa bye. Ay papa bye. Ay de boo tàmpee rasta ba pare. bi neexuma woon dama laa. Bal naa de du xulu ak yow c'est fini man yaa ma jig yaa ma gënal. Kalam ma def ma doon kalam. ñëwal kana wala nga bëgg. Bisou. doy na bisu bi doy na ñëwal ci damp bi bu ñëwee damp rasta ba pare. Mon cœur xam nga ni xale dañuy seetaan li ci des ci suuf lañ koy àggale. waaw da ngay continuer ma waaw dégg ma damp rasta. pour rasta yi. waaw. la tàmbalee. waaw ba ci wewu tànk bi. ba ci wewu tànk bi mais maanaam da ngay def nag nga wàcc sa bët yi da nga koy laal bakkan bi jëm gémmiñ wala yooyu seen new ci. fépp lay la. léegi après jur góor nag bëgg naa nga laal ma nopp bu nekk ñaar nii. Allahu akbar waaw lii la. xam nga yow da nga bëgg jur ko man déjà duma ko manqué parce que yow doo ko bëgg. mais am nga biberon nga def ci meew. am naa biberon. waaw kon dama bëgg naan ngee. mon cœur boo jooyee rek saa yoo jooyee dama lay def nii rek daal di jël biberon bi. original biberon bi wàccaale wala biberon ngay jënd. bu daganee nee naa la bu daganee original beeg pharmacie bi lépp la ñuy boole. Allahu akbar mais original bi ma gën a wàccaale bi nga wàccaale yow. ñu boojal ko. waaw léegi xoolal mel naa la ma naan ñeew maa ngi jooy ne xoolal ñeew ban mooy ñëw original bi wala ban nga indi. original bi. ate ñëwal ñeew. Njaay ba tey takk ak woo de. foog ma takk. waaye kii kan la. kii taalibe day yelwaan de kii dama sarax ak ngay def say mugg yi nga mel ni ku mugga gis nga mëgg létt yàgg yi yooyu ngay ñu xool nga def say paxu bakkan ngay mel ni néew. taalibe sarax nga dijj nga ngand nga néewi
xaw ma dugub ngay saf xaw ma bal bañe ngay saf yaa may dégg déjà damay coupé sa micro xaw ma lu ma lay wax ngay ngappaci nii nga mel ni ko safa tey Njaay Fatou booy duggati da ngay wax Laara Birane ñu xam ne ñaan da ngay woon. Njaay déglu ma man kii duma wax ak moom dama coupé micro. waaw dinañ mute bi laa soxla. man kii duma wax ak moom dama coupé micro. waaw dinañ mute bi laa soxla waaw dinañ mute bi. duma ko démité Njaay yaa may déglu. yow lay waxal. gis nga kii gis nga nu mu toll. Njaay kii funki na. Njaay kii néewi na. Njaay kii moo ngi mel ni bête 52. ay da jugal wane sa bopp yow it. ay tege ko sama Samba Diarra bi. gëdd dër bëgg ma Samba kii bi Serigne Ndiaye bi. man de wow ma war a suuma. dew ma waa naturel la. Fatou gis nga boo ñemee sa wujju da ngay dindi micro da ngay dindi mute bi nga ko mute ñu waxtaan. Njaay yaa may déglu. aw ma dara lu may wax ak moom. waxuma ak benn jaaykatu gerte jàpp. waaw déglu parti bi. déggul ma laa la wax yow mi lay waxal. mu xaar am na lu muy def lu am solo nii may ma loolu. kii da nga naan. may la sama bàyyi. ay da ñëw. Kay la bët ma ñaan ma sama yaay boy mu may ma la waay loo ci def bismillah. Milliardaire bul ma la baat ñaanuma la sa yaay boy bu ma la may waaw. Fatou lu tax ñaanoo ma sama yaay pourtant man ñaan naa la sa yaay boy bu mu may ma la. parce que yow Njaay da nga bëgg baax wu yaay yooy loolu moo tax mënuma laa wax ñaan sa yaay wu yaay yooy. mais man Fatou pax yooyu yëpp man xooluma leen sa bos képp doy na ma yow ndax yow laa bëgg waay. ay Njaay bàyyil kàcc bi nga nekkee waaw Njaay kàcc baaxul waay. Fatou yow man sax xam nga ni man bëgg naa la kañ defar suñu diggante ngir yàlla waay. yow Njaay soo waxee bëgg nga ma waaw dangay kàcc moo tax nga wax ko waay.
léegi foo teg ni man bëgguma la man wax ma rek foo ko teg Fatou waay parce que yow Njaay da nga bëgg paax waay yow yaakaar nga paax boo gis mu dijji mu gànd boo pour yow la waaw mais Fatou bul wax loolu ban pax laa fi dem nan dama koy waxaale waay yow Njaay paxu TikTok bi yëpp jël nga ko waay bu fas ak mbaam bi moo des yow Njaay